ci Sénégal nag tubaab yi ginnaaw ba ñu defee li nga xam ne mooy njaayum jaam ak ay jamono yu bëri dañu xëy daal di koy dakkal daal di tere nag képp ku nekk ci Sénégal nga def loolu waaye nag ñoom nañ doon defee seen njaam ak ni ko Sénégal doon defee bokkul ndax Sénégal kër buur boo duggoon amoon na ay jaam daanaka ca noonu nag kii di Jéeri Fall la bokk Jéeri Joor Ndeel nekk doom ci Damel Samba Yaaya nekkoon 32e Damel bu Kayoor moom dafa may woon ab jigéenam ñu jox ko ca ñaari jaam mu daal di leen yóbbu daal di leen di jaay ba ko tubaab bi gisee nag daal di koy woo ngir wax ak moom daal di koy condamné ni ko daal dinañu la di nga joxe xaalis te dinañu la tëj lu toll ci fukki fan ak juróom. Jéeri nag daal di lànk ni ko nag man ab garmi laa te garmi moom du dugg kaso bëggul dugg kaso. tubaab bi ni ko di nga dugg kaso coow loolu nag ca kër commandant tax nag xaritub Jéeri bi nga xam ne moom lañ doon wax Sërite Jéey daal di dugg ca biir bureau ba daal di nag jam ki nga xam ne moo fa toogaloon réewum tugal daal ci boolewaale ab garde ca noonu ñu ànd ñoom ñaar moom ak Jéeri daal di génn dem benn fan dong lañ ca tekk ñu rey Jéeri jël ay cëram daal di ko yóbbu ca marché Thiès ba ngir xuuxal nag waa dëkk ba ñu ne daal léegi ku fi jaayati jaam ni nga xam ni noonu la ñu def Jéeri Joor Ndeel la maanaam rey ko noonu la ñu lay def.